xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ki di Thierno Alassane Sall di ak politicien bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal taxaw na temm ngir daal di woon sénégalais yi que ne par la force ci biir ASER am na ak ngandam scandale bu fa daal di am te li ni mel dëppoowul ak slogan bu régime bu bees bi nga xam ne dañoo oote jubal jubanti ci réewu Sénégal ci li ni mel kii di Thierno Alassane Sall ne ngir daal di leeral scandale bi nga xam ne moom moo am ci ASER ne en tant que parlementaire daal di nay bind ay lettres écrites daal di koy jëmale ci gouvernement bu bees bi ngir ñu daal di andi ay leeral jëmale ko ci 37 milliards de francs CFA yi nga xam ne moom lañ njëkk a décaissé jëmale ko seen projet d'électrification rurale bi nga xam ne xaalis boobee moo ngi toll en total ci 91 milliards de francs CFA waaye nag ne en tant que parlementaire ginnaaw ba mu bindee lettre écrite boobee jëmale ko ci ministre de l'énergie et des mines bi nga xam ne moom mi nga xam ne moom moo nekk ci titelu njiitalu ASER bii di Jean-Michel Sène ne kookee ba gannaaw suba jotut a répondre ci question yooyee mu ko laajoon ne li ni mel nag moom moo sabab mu daal di xamal sénégalais yi que ne daal di nay jël vol dem Espagne ngir daal di toppi 37 milliards de francs CFA yooyee nga xam ne fu ñu ko décaissé du ci Sénégal waaye ci banque standard bu nekk ca Espagne lañ ko daal di décaissé nee nag lu leer ba am moom mooy que ne bépp lënc bu amoon ci coowal ASER bi dina ko daal di topp faram-fàcce ko ba daal di xam lépp lu ci daal di nëbb bu ko defee mu jël ko daal di koy fësal ci bëtu sénégalais yi. ne lu leer ba am moom mooy que ne bu fekkee ne akub scandale amoon na ASER moom def na ko akub problème personnel am ngir jëmmu sénégalais yi ndax ne dafa bëgg mbir moomee daal di leer nañ ba sénégalais yëpp daal di xam waaw wala déet ci biir ASER am na scandale. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.